asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa mbooloo mi nuyu ñëpp dafa am mbokk mu doon laaj ci wàllu ditax day mu mel lu bari njëriñ la ay xeet yu bari la nag ci garab gi gis nga dànqaak ñoom loolu ñoo toleeg li ne ci àll bi noonu te niroog ditax lool te indi woon fi jafe-jafe yoo xam ne sax am na coow yu ñu fi doon wax ci gannaaw ci lu mel noonu te boole ñaari garab yu niroo te bokkuñ rek ko defoon waaye nekkuloon ci ditax bi la nekk mooy loolu di ko niru ba noppi te moom doomam bi am poson loolu daf ci am loo xam ne seen doom yi da am poson ñu koy jëfandikoo loolu sax du ditax rek loolu garab yu bari da koy am garab yu bari da ngay gis bii niñ koy jëfandikoo ni soo demee ci beeg kenn mënu koo jëfandikoo noonu ci lekk ko surtout lekk ko te loolu ñi am xeeti garab yi xam nañ ko waaye bu dee di tax bi ñuy lekk lu bari njëriñ la lool surtout doom boobu ñuy naan noonu doom boobu ñuy lekk kon ñenn ñi di ko dee jus di ko naan lu baax la lool ci wàllu biir lu baax la lool ci wàllu foie parce que lu bari ay ferñeent la am na calcium am na phosphore am na protéine am na vitamine C bari ko lool te loolu lu ko am day bari njëriñ surtout jafe-jafe lekk mu rees nii booy doomam bi noonu boo koy lekk wala nga def ko jus di ko naan baax na ci trop anémie it noonu ndax doo bari fer ku koy jëfandikoo mooy itam loolu baax na ci wàllu yax yi it baax na ci lool moom doomam moom doo di tax boobu ndax daf bari calcium ba tey wàllu seere yi ak lekk mu rees it baax na ci trop ndax fibre bu bari boo xam ne léegi boo demee da ci am kon ak yeneen sax yu bari yoo xam ne tey doomam boobu moom kiimaan la ci da nga naan luy dugg ci biiram daanaka lu ko ci gën bëriwul nga la dimbale te dana la bëri ferñeent yu bare bare yoo xam ne nit ki mën na ko manqué di ko yëg ci yaram mel ni ku tawat te fekk dara te loolu bu koy jëfandikoo moom doomu di tax boobu baax na ci trop xobam yi noonu la bëree njëriñ lool sax surtout biiru tañ moom day am biiru tañ suñu amee xobam yooyu tàngal ndox def ko ci wala ñu jàmp ko rek mu yem ñu di ko naan loolu yem nga jàmp ko rek su dee xob yu tooy di ko naan baax na trop ci jafe-jafe wàllu biir yooyu surtout biiru tañ yooyu bët ñu am jafe-jafe wàllu bët it noonu ko baaxalee di ko sëlmo wala ko di ko naan baax na ci trop surtout ñi nga gis noonu ñuy waneentu seen bët yi tappaloo noonu xam ne suñ jógee duñ mën a xool ñu baax na ci trop bu koy sëlmoo moom xobam yooyu bu dee góom it noonu la ci mel moom xob yooyu xob yi di tax yooyu boo ko dëbbee bi def ko sunguf di ko suy ci góom da koy dindi bam set wecc waaw moo xam góom yi siti yi la wala yeneen góom gaañu yi baax na ba ci góom yi biir yi ñoo xam ne dañu am ulcère wala estomac boo xam ne dana am ay jafe-jafe xoos yooyu di ci nekk su fekkee léegi am na sungufu xob yi di tax yooyu moom itam tàngal ndox somp def ci payi mu téye mu defa naan baax na ci trop da koy saafara ba ci taab yi moom itam noonu ba nee mu def ko ci suy moom itam baax na même bu ko ba tàngalee ndox def ko ci di ko naan voilà xëyte infection yooyu yëpp da koy génn taab yeeg tawat yooyu di wàlle ki wàllu dencante yeeg yooyu yëpp ba ci yax yuy ruux wala soo xëyte romantisme yooyu xobam yooyu ba tey moom itam baax na ci trop xas mi it noonu la mel bëri na njëriñ trop waaw surtout nag ci wàllu poumon xefer bi tawat yooyu di ko laal moo xam bronchite soqat yooyu nga xam ne kii day fatt noonu baax na ci trop moom xas mi su ñu amee loolu yem xooj ko léegi da ko naan pneumonie yi moom it baax na loolu xeeti lakk-lakk yooyu di am loolu ba tey baax na ci trop da koy saafara ba ci tuberculose sa xat bu bon boobu sax moom itam su ko nit ki amee moom xasum di tax moom mu xooj ko léegi di ko naan baax na ci trop koy saafara ba ci ñi nga xam ne sax dañoo am jafe-jafe lekk mu rees it noonu bu ñu amee léegi moom xasam moom mu xooj ko léegi di ko naan baax na wàllu siti it noonu tawat siti it moom it woyar moom itam léegi di ko xooj léegi di ko naan baax na ci trop ba ci góom it ñi nga xam ne dañoo am ay góom
baax na ci trop moo xam ne danga ko def sunguf di ko ci suy wala nga def ko xooj ko léegi di ko naan baax na ci xeeti tawat xeeti góom yooyu ba ci biir bi métti surtout wàllu buuti bi ci yooyu jëm jafe-jafe yooyu moom itam da koy ba ci sax jigéen ñi nga xam ne dañu am doom ba noppi am lu mel ni lu des ci biir bi noonu mu bëgg mu génn su ko amee xas moom baxal ko léegi di ko naan lépp day génn li desoon ci gannaaw boo amee doom te yooyu war a génn te mel ne lu génnul loolu yëpp da koy génne ba mu set wecc ak yeneen xëy na ci tënk rek waaye lu bari njëriñ la mu tam ren yi it ba tey noonu la bëree njëriñ surtout wàllu coono ñu wax tooy fatima yaram wu léppay bañ lànk soo amee ren yi moom itam xooj ko léegi baax na ci trop ba ci ñàkk appétit ñoo xam ne dañu am lekk du mën a lekk ni ñu war a lekkee wala sax ñu ngi lekk waaye dafa mel ni li ñuy lekk li ñuy wax lekk la gindale boo la gindale li may lekk da kenn du loo xam fu may jaar te mu suñ amee renam yooyu xooj ko léegi moom itam di ko naan rek di tax yooyu ba tey baax na ci trop ba ci crampe même su fekkee day crampe it moom it boo amee xoba renam yooyu moom it xooj ko te xëyti crampe yooyu lu bari yenn yi far ñeent lay doon yenn yi deret ji moo doon yenn yi sandi di yooyu yëpp bu ngeen amee ren di tax boobu xooj ko moom itam di ko naan baax na ci lool ba ci biir buy métti noonu ba amee renam yooyu moom itam xooj ko ren di tax yooyu ba tey moom it di ko naan baax na ci trop ba ci biiru tañ yi moom itam baax na ci trop ba ci tawati yax yi moom itam ba amee renam yooyu moom itam xooj ko léegi di ko naan tawati yax yu ruux moom itam yooyu yëpp dafay saafara moo xam sofe yi la yëpp xeeti rhumatisme yi wala arthrose yooyu yëpp bu ko amee léegi moom itam renam yooyu xooj ko léegi di ko naan borom da ko ci defal tawfeex kon gis nga ko lu bare bari ay njëriñ xëy na yëpp ma ne su ko waaye ci tënk rek nga xam ne léegi di tax boobu daal kooku doon ko laaj doom yi ci baax doom yi ci boppam baax na trop di ko lekk lool sax lool surtout ci wàllu biir xob yi it que saa rek ni ñu ko waxee noonu it boo ko toppee yu bare bari njëriñ xas mi noonu yëpp dañ ko tënk sax waaye ëpp na loolu waaye ngir kii nga xam ne da koy gis noonu rek mu xam ne garab la goo xam ne ni ñuy lekkee doom bi noonu ngir lu neex rek waaye day faj te garab gi ci boppam noonu la amee njëriñ jërëjëf